asalaamaaleykum mbokki déglukat yi ñu ngi leen di nuyu ci turu yàlla borom jàmm ji bëgg ñëpp dégg te nangu yoonu njub bi mu tëral ngir am jàmm ju wér ak moom ba faaw. am nañu mbégte ci li nu mën a dellu si tey ngir dégtal leen seen émission yoonu njub. njàng mi weesu gisoon nañ ci ni njiiti diine yawut yi jàppe woon borom bi Yeesu yóbbu ko ci kër sëriñ bu mag ba ci guddi atte ko cig naafeq ba daan ko yóbbu ko ci Pilaat borom réew ma ngir ñu daaj ko ci bant. noonu gisoon nañu ni xarekat ya doore woon Yeesu ay yar yu tar ràbb kaal ak dëkk teg ko ci boppam ñaawal ko pes ko tëfli ci kawam te fab bantu xat ba di ko dóor ci boppam. noonu la doomi aadama yi xeebe woon aji jub ji di borom ndam li jóge asamaan. ñi fitlaale Yeesu noonu xamuñu waxu yonent yi teewul ñi ngi doon amal waxu yonent yi ci li ñu daan Yeesu te fitnaal ko ndaxte yonent yi bindoon nañu ne noonu la almasi bi wara sonne ci loxoy bàkkaarkat yi. tey jii nag dañu war a jëm kanam ci linjiil ba gis ni sunuy maam daaje Yeesu cib bant ba amal li yonent yi yëgle woon bu yàgg. bala nuy tàmbale njàngum tey mi war ngeen xam ne ci jamono ji Yeesu doon dund ci kaw suuf léeg-léeg nguuruk Rom dafa daan rey tooñkat yi ci kaw daaj leen cib bant waaye googu de tooñkat yi gën a soxor rekk te bon lañu ko daan jagleel. ci français dañuy tudde dee googu crucifixion. deegu metti la woon te ànd ak torox te ju rëy a rëy. xëy na am na kuy laaj lu tax yàlla dogaloon almasi bi di reeni xolam deegu toroxe noonu. lii moo tax faaw Yeesu deegu metti lool ndaxte bàkkaar musiba mu metti la. bàkkaar mooy bonu àddina te su fekkee ne yàlla dina la baal say bàkkaar te ba tey dëkk ci njubteen fokk mu àtte say bàkkaar ak àtte bu jub te mat. ni nu ko gise woon ay yooni yoon yàlla du mën a baale bàkkaar yi nii rekk ndaxte àttekat bu jub la. faaw mu mbugal bépp bàkkaar. peyug bàkkaar mooy dee ak safara sudul fay mukk. wante xibaar bu baax bi mooy yàlla yónnil nanu musalkat bu sell te am doole ngir mu tuur deretam ni sarax suy dindi bàkkaar. kon nag mbokk yi agsi nanu léegi ci nettali bu sell bi xel mënta takk ci lu jëm ci ni borom bi Yeesu joxe bakkanam ca bant ba ngir musal nu ci merum yàlla mi waroon a wàcc ci sunu kaw ndax sunuy bàkkaar. ci linjilu Yowaana saar 19 mbind mi nee na noonu Pilaat jébbal leen Yeesu ngir ñu daaj ko ci bant. bi leen ko Pilaat jébbale ñu jël ko yóbbu. Yeesu ci boppam gàddu bant ba génn ngir dem ca fa ñuy wax bérébu kaangu bopp ñu koy woowe Golgota ci làkku yawut. bi ñu yóbbu Yeesu ñu jàpp ku ñuy wax Simon te mu dëkk Siren ku jóge ca wet ga féeteeg tool ya sëf ko bant ba ñu wara daaj Yeesu ngir mu gàddu ko topp ci moom. mbooloo mu bare nga ko toppoon te jigéen ñu bare ngi doon yuuxu di ko jooy. yóbbaale nañu itam ñeneen ñuy ñaari defkati lu bon ngir rey leen. bi xarekat ya egsee ca béréb ba ñuy wax kaangu bopp ñu daaj fa Yeesu ca bant daajaale ñaari defkatu lu bon ya kenn ci ndeyjooram ka ca des ca càmmoñam. noonu Yeesu ne baay baal leen ndaxte xamuñu li ñuy def. mbooloo maa nga fa taxaw di seetaan. njiit ya di ko reetaan naan musal na ñeneen na musal boppam su fekkee mooy almasi bi ki yàlla fal. xarekat ya it di ko ñaawal ñu jege si jox ko bineegar te naan su fekkee yaay buuru yawut yi musalal sa bopp. Pilaat santaane itam ñu bind teg ko ca kaw bant ba ñu ko daajoon. mbind ma lii la wax kii mooy Yeesum Nasaret buuru yawut yi. mbind mooma yawut yu bari jàng nañu ko ndaxte fa ñu daajoon Yeesu ca bant ba jege woon na dëkk ba te mbind ma ci làkku yawut la woon ci làkku waa Rom ak ci grek. noonu sëriñ su mag su yawut ya ne Pilaat
bul bind buuru yawut, bindal rek kii moo ne mooy buuru yawut yi. Pilaat tontu leen ne xas naa ko bind du dañ. xarekat ya bi ñu daajee Yeesu ca bant ba noppi dañoo jël ay yéreem séddale ko ñeenti cër ku nekk benn. jël nañu it mbubbam ma ñu ràbb ca kaw ba ci suuf te amul benn ñaw. xarekat ya di waxante naan mbubb mi bu nu ko xotti, waaye nanu ko tegoo ay bant ngir xam ku koy moom. noonu la kàddu gi yonent yàlla Daawuda bind ci Saboor waroon na ame bi mu naan séddoo nañu samay yére tegoo ay bant sama mbubb. loolu nag la xarekat ya def. naka noonu kenn ca defkatu lu bon ya ñu wekkoon ci bant di ko xas naan ko xanaa du yow yaay almasi bi, musalal sa bopp te musal nu. waaye ka ca des yedd moroom ma naan ko xanaa ragaloo yàlla, yow mi ñuy mbugal ni moom. nun yelloo nanu sunu mbugal waaye moom deful dara. noonu mu ne Yeesu, fàttaliku ma boo dellusee ci sa nguur. Yeesu tontu ko ne ci dëgg maa ngi la koy wax, tey jii dinga texe ak man ca jataayu yàlla. li ko tàmbalee diggu bëccëg ba ci tisbaar réew mépp lëndëm. ci tisbaar nag Yeesu woote kàddu gu dëgër naan Eloyi Eloyi lama sabaktaani, li tekki sama yàlla lu tax nga dëdduma. ñenn ca ña fa taxaw nag bi ñu ko déggee ñu ne mu ngi woo yonent yàlla Ilias. noonu am ku ne bàyyi leen nu seet ba xam Ilias dina ñëw wàccee ko. nit ñi waxoon nañu loolu ndaxte xamuñu li xew te xamuñu li Yeesu waxoon. ràññewuñu ne ci biir waxtu yu lëndëm yooyu li ko tàmbalee ci diggu bëccëg ba ci tisbaar réew mépp dafa lëndëmoon ndaxte yàlla moo yenoon ramukat bu sell bi mbugalu bàkkaaru doomi aadama yépp ngir képp ku ko gëm am dund gu dul jeex te doo sànku mukk. bi loolu wee gannaaw Yeesu xam na ne lépp mat na léegi mu ne nag ngir amal mbind mi dama mar. amoon na foofu gut bu fees ak binegar. noonu ñu jël sagar tooyal ka ca takk ko ci bantu garab gu ñuy wax isop teg ko ci gémmiñu Yeesu. bi Yeesu muucee binegar bi mu ne lépp mat na. noonu Yeesu woote ak kàddu gu dëgër naan baay, jébbal naa la sama ruu. bi mu waxee loolu mu delloo ruwam yàlla. bi mu ko defee ridob béréb bu sell ba ca kër yàlla ga xar ñaar li ko dale ci kaw ba ci suuf. njiitu xare bi taxawoon ci kanamu Yeesu nag bi mu gisee ni Yeesu deewe mu ne ci dëgg nit ki doomu yàlla la. amoon na fa nag ay jigéen ñu leen dand di xool. xàmmee nañu ci Maryaama mi dëkk Magdala, Maryaama yaayu Saak mu ndaw ak Yusufa ak Salome. bi Yeesu nekkee Galile jigéen ñooñu ñoo ko doon topp di ko toppatoo. amoon na fa it yeneen jigéen yu bare yu àndoon ak moom ba ñëw Yerusalem. keroog ba ñu dee waajal bésu nooflaay bala woon te yawut ya bëgguñu woon néew ya des ca kaw bant ya ndaxte bésu nooflaay boobu fonkoon nañu ko lool. ñu ñaan Pilaat mu dammlu tànki ñeñu daaj te jëlal leen fa. noonu xarekat ya dem damm tànki ku jëkk ka teg ca ka ca des ca ñeñu daajaale woon ak Yeesu. bi ñu agsee ci Yeesu dammuñu ay tànkam ndaxte gis nañu ne booba faatu na. waaye kenn ca xarekat ya daldi jël xeej jam ko ci wet, ca saasa deret ak ndox di tuuru. ki nettali mbir yooyu da cee teg bëtam te li muy wax dëgg la. moom ci boppam xam na ne li muy wax dëgg la ngir yéen itam ngeen gëm. ndaxte loolu dafa xew ngir mbind mi am benn yaxam du damm. lii it mbind mi wax na ko dinañu gis ki ñu jamoon. gannaaw loolu Yusufa mi bare alal te mu dëkk Arimate ñaan Pilaat ngir yóbbu neewu Yeesu. Yusufa taalibe Yeesu la woon ci lu kenn yëgul ndaxte dafa ragaloon yawut ya. Pilaat may ko ko. Yusufa daldi dem yóbbu neewu Yeesu. Nikodem itam ñëw
moom mi mësoon a seeti Yeesu guddi. mu indaale lu wara tolloog 100 kiloy cuuraay lu ñu defare ndab bi miir ak banti aloos. ñu jël neewu Yeesu laxas ko ci càngaay boole ka ak cuuraay li ni ko yawut yi tàmmoo def bu ñuy waajal neew. toola nga woon ca wetu béréb ba ñu daajoon Yeesu te ca tool booba amoon na fa bàmmeel bu ñu mësula suul kenn. ca bésu waajal la woon ba yawut ya doon waajal bésu nooflaay ba te bàmmeel ba jege woon na foofa lañu denc Yeesu. mbokk yi fii lanu wara yem ci njàng mi tey donte sax nettalib almasi bi yemul ci bàmmeel ba. sunuy xol sedd nañu lool ci li ñu leen a mën a jox dox daje ngir déglu njàng mi di ñëw te tudd Yeesu dekki na. ci lu wóor li nu dégg tey mbir mu doy waar la. gis nanu ni sunu maam xeebe woon almasi bu sell bi te boom ko ci daaj ko ci bant. wante li nu wara fàttaliku mooy deewuk almasi bi ci bant bi dafa dëppoo tembe ak yéene ju rafet ji yàlla amoon ba àddina sosogul. ndax dégg ngeen li borom bi Yeesu yëgle ca kaw bant ba laata muy dee mu ne lépp mat na. lu taxoon Yeesu ne lépp mat na? ci lu wér diinay àddina si duñu wax lépp mat na. li ñu wax mooy dara matagul, faaw nga musal sa bopp ci kaw yi jëf yu baax. ay ca de liggéey dara matagul. ku bëgg a dem àjjana faaw nga jëf sàkk sarax topp sarti diine fitnaal sa yaram ak nangam ak nangam. waaye xibaar bu baaxu yàlla mooy lépp mat na. gëmal rek te dinga mucc. Kirist fayal na la sa boru bàkkaar ak deretam. alhamdulilah soxlaatunu indi ay saraxi xar ni ko sunuy maam ya jiite woon jamonoy almasi bi waroon a defe. Yeesu Kirist mooy sarax su mat sëkk si yàlla joxe benn yoon ba faaw. lépp mat na. desatul dara ci nun lu dul gëm li yàlla seede ci almasi bi ak saraxam. lépp mat na. li yonenti yàlla yi yëgle woon ci lu jëm ci deewuk ramukat bu jub bi mat na. deewuk Yeesu ca bant ba amaloon na li yonenti yàlla Esayi bindoon bu yàgg bi mu naan suul nañu almasi bi ci biir ñu bon ña rob nañu ko ak ku bare alal te moona musula def lu bon te fen génnewul ci gémmiñam wante sunuy bàkkaar a tax mu gaañu ne laaj ndax sunuy tooñ. mbugal gi nu may jàmm moom la dal ay góomam ñoo tax nu wér. nun ñépp réeroon ni ay xar ku nekk aw sa yoonu bopp te aji sax ji yan ko sunu jubadi nun ñépp. yow miy déglu tey ndax gëm nga yonent yi? ndax gëm nga ne Yeesu mooy almasi bi te mooy ki mataloon liggéeyu mucc bi yonent yàlla yépp yëgle woon? ndax xam nga léegi lu waraloon deewuk ramukat bu sell bi ca bant ba? man ak yow noo ko waral. sunuy bàkkaar ñoo tax mu gaañu mel ni xarum tabaski mu sikkul. sunuy bàkkaar ñoo tax nu yelloo mbugal gudul jeex ci safara. waaye dootunu sànku ndaxte yàlla ci kaw mbëggeel gu rëy gi mu am ci nun wàccee na aji sell ji mu woowe doomam ji mu bëgg ngir mu gàddul nu sunu mbugalu bàkkaar. moom la mbind mu sell mi wax bi mu naan kuy nangoo deewal nit ku jub yombul a gis waaye nag jombul am na ku nangoo deewal ku baax. waaye yàlla firndeel na mbëggeelam ci nun ci li Kirist dee ngir nun bi nu nekkee sax ay bàkkaarkat. Yeesu Kirist mi mësula def bàkkaar yàlla def na ko bàkkaar ci sunu wàll ngir ci sunu bokk ci moom nu mën a doon njub teg yàlla. jërëjëf ci déglu bi. soo amee looy laaj ci lu jëm ci matuk sarax si Yeesu defal doomu aadama yi wala beneen laaj nanga nu bind ci yoonu njub boîte postale 370 Saint-Louis. yoonu njub BP 370 Saint-Louis. yàlla na leen yàlla barkeel te ngeen xalaat bu baax ci wax yu xóot te neex yi Yeesu yéene ca bant ba laata muy dee bi mu ne lépp mat na.